kon li gën a mag ci meññiti tukki bi géej gi ak i jeexitam mooy des gi peuple Sénégal des di ab jullit boo xam ne ni dafa jàpp cosaanam jàpp identité culturelle am fu ñu dem rek dañ leen xàmme ba pare jàpp identité africaine bii mu yor doonte tubaab yi def nañ liñ man lépp seen mbokk yi nga xam ne ay sénégalais lañ te tubaabe woon comme ñoom jàppale leen ci waaye taxul ñu am ci ndam bayru ñaareel wii nag muy liikun bikun sarmadan wajal masir yeza jawfal fara lel wara mislal maharini moom da ci toroxlu ci suñ borom ngir mu dimbale ko dëgëral ko ci waxtu yépp ak mu def tukki géejam bi mbooleem yiw yi mbindeef yi di sàkk lu leen di jariñ adduna ak àllaaxira mu def ko ci tukki bi ni mbaam àll doye sëkk na tukki bi doye noonu sëkk ci njariñ ak barke bu dee liñ wax ne tukki bi dajale mbooleem yiw yeeg intérêt yeeg njariñ yi mën naa amee ci ñaari anam bu njëkk bi mooy yiñ yaakaar ñoom mbindeef yi ci wàllu spiritualité wàllu ruu nga xam mën na leen a xeet li adduna ak àllaaxira loolu moom waxal na ko boppam nee na ci juróomi at yooyu laa mujj mel ne jant ci leeraay ci yëkkati ko daraja ak tasaaroo njariñ ni mën a amee ñaan googu mooy noon yi seen pexe yiñ def yépp ngir éliminer ko ngir assimiler peuple Sénégal ngir fexe ba am njàngaleem du dem fenn yooyu yëpp échec la mu delsi ci réewam mucc pëtuut laggul ba tey woote bi mu doon woote mi ngi fi tasaaroo ñu koy jokkalante ba suñ jëmmi tey adduna bépp ma ngi fay tasaaroo te wooteem bi mooy wootee boo xam ne ni jamono june mën naa ànd ak moom barab bu ne mën na faa ne kon kay dëgg-dëgg mën nañoo wax ne woote boobu dajale na yiw yëpp ak njariñ yëpp ak intérêt yëpp adduna ak àllaaxira ci mbindeef yëpp te loolu lu réalisé wu la lu am la kon woote bii mu woote woon muy yoonu murit ci ndigalu yonent sallallahu alayhi wasallam des gi mu fi des ba tey am meññet la ci meññeti tukki bi ab jeexit la ci jeexiti tukki bi kon nag li ci des mooy mbindeef yi adduna bi xam loolu ngir mën cee jariñ te loolu nag kenn mën leen koo xamal lu dul nit ñi